la ca def nag mooy bokk na ci ñi war a xam ne yéen ma boo ko bëggee leen fii lépp lu mu koy nag ak tontu day nekk ci moom sax loolu moo war woy ji di sunal doom ci am ñaar di ko sunal ci am ñaar ba àpp na ko am yàlla di ko ko jàpp waaye fekk ne yéen maa nekk muy ngir xam ne da koy jëriñ di ko ci nekk doom bi la muy bëgg mooy di nelaw di taxaw nelaw bi ak taxaw bi amul benn yow nga yàgg doom bi di ko taw di ko duma di ko xañ ba ay bànneex ngir bëgg rek mu am effet ëllëg ngir bëgg bu ci jógee rek sala bi wàññi loolu kon bokk na ci yéen loolu mooy yéen am dëgg-dëgg nit ci yéen dëgg-dëgg mooy ci lay sonal ci nga amal ne waaye bokku dëgg yéen maa ne donc yéen maa ne def mooy boo xam ne boo nekk bu ñu dugg ci lu koy gaaj sax boo ko njëkk ngir bañ ko te mooy li si mun gëlal daan wax daanaka wax jigéen ñi neen gone bi day boo ko doyloo mu doy doyee gone bi mu gën a woye yooyu noonu loolu ñu xamante ni kon mbooleem xeetu balaa ak musiba bu suñu borom tegluwaan dañu koy jàng day suñu ci kàddu yi bu wax mukk ni yàlla nan nga am yenn wala ko kee bubal jëf kee tëf loolu ci dégg kee muuma lu tax kon loolu xam yenn lépp lu teg nit rek ci kàddu yi mi ngi mel ni lii ma wax léegi woy jur mi lanu gis ni mooy njëriñ doom loolu lu nekk ci rek bépp natt bu suñu loolu tegluwaan bu ko xamee ak bu ko xam loolee xéewal la yéen mën yàlla yàlla lay ci loolu daa ma xam waaye rek nit moom mooy rek lan bëggee yoo xam boo ko jaarale ci yoon boobu lu mu bëgg ak dootu ko koy jëriñ da ngay suma gàtt ko bay moo tax su doon wax na ko tànn wa am nañ tànn إيثار مختلف ربه أكرمه وأنعمه فيقول يلا بدنا نحن مفتوح على لا على البارد تحمل خير البارد رجعت من خير لا شك من نعمة نفسه لا يكسر على خير وأما إيثار الله فقدر عليه الأمر فيقول يا أمي من وعليك أبوكي ونصبري وإن القوة من ذلك من خير ليه وأيتك على الدين يلا من له كل شيء الله وعيدنا من لا يعلم يكون شيء الله وعيدنا loolu daal dafa ma xam ci diggante bi ak borom waaye léegi yàlla yéen maa ngi doon ñu la ëmbal yàlla ni bala yàlla ni kàlla mukk bokk na jéemaan yàlla dana xañ nit ki ak xañ ko bànneex ba mu jàpp daf ko ko daal rek daf koo bëgg moo tax mu xañ ko ngir leer ko am na xadis ko si boo xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci wax ci li muy nekk ci borom bi inna min ibadi inna min annas من لا يصلحه إلا الجهل ولو أعلمته لا أحسن suba lu xam ne daal ñii am na ñoo xam ne dañu mën a def bu ñu xamoon dañuy yàqu kon ba ci agréé sax bu ko yàlla defee ci nit jàppal ni ci jeexitee man yàlla day xakim lan xam ne ñëpp wa inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al-ilm walaw ajhaltuhu la afsadahu am na ci nit ñi nga xam ne xam-xam képp moo leen mën a def bu ñu réeroo dañuy yàq wa inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al-faqr walaw a'naytuhu la afsadahu am na ci nit ñoo xam ne ak ñàkk képp moo leen mën a def bu ñu warloo dañuy yàq wa min annaasi man laa yuslihuhu illa al-ghina walaw afqartuhu la afsadahu am na ci nit ñoo xam ne am koom képp moo leen mën a def bu ñu ñàkk dañuy yàq moo tax yàlla xakim ne bu ñu waxee mooy fu mu teg barab bu ngir rek am fu mu ko teg am kon yàlla dana tere nit ci ay bànneex ci bakkan di ko xañ àdduna parce que yërëm koy tudd comme docteur man laa tere nga bu lekk bu naan rek bu lekk bu ñaawal bu lekk ceeb bu lekk la waaye fekk ne dafa xam ne lii day wàññi suñuy yaram moo tax waaye ñun amul sax suñu borom lépp lu mu tere nañ ci rek
bu fekkoon ne xam na la tax si loolu rek da ciy sant bu ci dëkk waaye du ko naan du ci tuur daal kon li yéen di sant wax ni yàlla bu bëggee ak jaam daf koy xañ ak ak bàyyi ak ni kenn ci yéen di aare jaragam ci yenn si nekk di bëgg a jàpp kon ba ci nam seet na ci jafe-jafe yàlla yi la bokk ndigal yàlla yëpp yéen maam yàlla bokk ni ci yéen maam yàlla ñu leen di waral waxtu ni bu ñu leen waxtu ni la bokk yow xam ne mu la ngeen bañ ko wax ndax yàlla ak mbaaxam boo ca waroon ba dugg ci doon dumbante rek bu boobaa da nga mujj jàpp yàlla bi seen wax yow yow moo tax ne yow xam ne mu la kon waxta nekk li yàlla bay di góorgóorlu la muy def ak dana si loolu waxtu ni la bokk loolu lépp jeexi ci yéen maam yàlla kon lii mooy dina waaj doon ñu jëm ci lu ci yéen maam